yéen dofoo leen sax da ngeen di dof maa invité Diomaye invité Sonko invité naa Diomaye invité Sonko waaw kay bu dee yéen Diomaye ak Sonko yéen léegi la nekk seen président xabaan jaaxle woo ci loolu soo nee Diomaye invité naa ko wala Sonko Diomaye wéeti naa waaw ñu ne da waxuma la politique sax waaye dañuy génn naan waaw alaaji Sonko mu sell mi bu ko dugal ci sa problème yi alaaji Sonko mu sell mi xolal loo leen ma wax ma fayu dafoo leen dina jàpp leen pantongalu leen parce que dañ ne 72 heures de. maa leen gën a mën a 72 heures ndax bu ma nee der sër duma wodd moomoo leen Diomaye moomoo leen Sonko am naa droit am sama bis bi ne invité naa Sonko invité naa Diomaye Macky Sall nekkatu fi président Macky Sall ba mu fi nekkee dama doon wax dinaa wax ne dinaa président waaye Sonko ak Diomaye ñooy président aw ma droit invité leen maa ngi xaar nag benn patriote la génn 72 heures ma ku ma 72 heures dootoo leen ko defee dàqoo leen maa wax dàqoo leen maa mën a wax bu ñaaw dàqoo leen maa saaga dàqoo leen maa gën a mën a xaste maa ngi invité Sonko yéen da ngeen a dof dafoo leen dina jàpp leen pantongalu leen xamoo leen yàlla xamoo leen yonent waaye xam ngeen ay yet soo nee invité naa Sonko sax ñu génn naan Mame Ndiaye Savon bu dugal Sonko ci sa yooyu yéen Sonko yéen rek la nekk seen président man da jaaxle naa xam naa ni patriote yii mat nañu yóbbante mat na ñiit waaye maa ngi xaar rek benn patriote rek bu tilim rek bu génn ne ma Mame Ndiaye Sonko wala Mame Ndiaye Savon lu tax nga yu invité Sonko comme yéen yéen a bëri histoire dinaa ci xam dara bu dee yéen a moom Sonko wala ngeen woo wala ngeen moom Diomaye dina leer gënoo leen maa bëri histoire gënoo leen maa dàq wax maa ne maa invité Sonko mu sell mi alaaji Sonko mu sell mi invité naa la ci sama màggal bi alaaji Diomaye mu sell mi fay biram penda waagaan dugu waagaan xandis waagaan kumba sañaan yowaay Samba moo samay doom nag ay lii lañ de ay mbokk lañ sama doom mi fay lañ tan dugu waagaan xandis waagaan ñoom de loolu lañ sant invité naa la ci sama màggal gi patriote bi ba damaa takku ba dëgër di xaar benn patriote génn rek ne Mame Ndiaye lu tax mu tudd Sonko lu tax mu invité Diomaye comme yéen ku ne Sonko dama laa bëgg sax ngeen génn ba pare ñun daa mel ni ñun duñu sénégalais ñun Sonko du suñu président ak Diomaye ñun bokkuñu ci Sénégal yéen bëri woo leen histoire sax da ngeen di bëri loo histoire maa ngi xàlle ba benn patriote la génn wax ma lu ma war ta wax naa leen soo leen ma 72 heures ma taal sama live jox leen keteme ñun ñëpp ñu bokk Sénégal fi ne buñ ko doon jaay man dama ciy am wàll yéen ngeen am wàll waaye patriote bu ñu nee Sonko ne Diomaye yéen ñoo gën a bëgg Sonko ñun politique ñu waaye gënoo leen ñoo bëgg Sonko politique bu ma de waaye gënoo leen maa bëgg Sonko gënoo leen maa bëgg Diomaye waaw kay man ku toog rek yow laa bëgg ku fi jógee nag sama yoon nekkul ci yow waaye boo toogee ma bëgg la boo fi jógee nag su ma wax say wax Macky ngi nii invité wu ma ko Macky invité wu ma ko di Macky mu Marème Faye Sall Macky mu Marème Faye Sall léegi nag maa invité Diomaye invité Sonko ba xaar rek benn patriote génn rek ne Mame Ndiaye Savon tey ngeen di lekk coow takku naa ba dëgg loolu leen pare naa loo leen pare rek pare naa waaye 10 000 yi jeexagul ci kay bàyyi ma defar 5 doo koy ñëwaat ci gaami ndaw yi gaam bu mag bi gaam bu 10 000 la bii man wax leen yàlla patriote yi ku génn wax ci Sonko ku génn ne Sonko sax balaa ngaa yeggali patriote yi songu la ku génn wax ci Sonko balaa ngaa yeggali ñu songu la waaye man lu baax laa wax damaa invité Alaaji Sonko mu sell mi dama ko invité Alaaji Sonko mu sell mi laa invité waaye ku baax bëgg Sonko ñëw ci say mbir Sonko nitu yàlla la nitu yàlla ak akum sëriñ dafa dul benn ndax Sonko tey bu toogee day wax lu sell na day julli di jàpp di woor waaw ma droit ne carrément invité naa Sonko
waaye yéen ngeen bëri histoire ba mel ni algatal borom ne mbalu daf li ah yeboo yéen patriote yëpp ngeen ñëw toog ci sama direct bi ma wax leen ñetti baat ñëw leen ngeen toog sama direct bi ma wax leen ñetti baat seen mbokku patriote bu ko déggul ngeen wax ko takku naa ba dëgër maa invité Sonko maa invité Diomaye ndax yéen dong Sonko ak Diomaye du seen président Diomaye ak Sonko yéen dong duñ seen président man mii toog samay président lañ ku fi ne nag invité naa Sonko wala mu wax ak Sonko ngeen génn 72 heures ko takku naa ba dëgër loo leen pare naa waaw kay patriote bu ko yëgul na woo beneen moroomu patriote tam wax ko wootante leen nag ngeen wax ko ne leen Mame Ndiaye takku na ba dëgër maa ngi xaar benn patriote taf ma maa ngi xaar rek benn patriote taf ma daan ne waaw lu tax muy invité Sonko waaye yéen a moom Sonko waaye yéen neex ngeen de yéen a moom Alaaji Sonko mu sell mii Sonko ñëpp a ko moom waaw kay may sénégalais dëkk ci dëkk bi bëgg Sonko bëgg Diomaye ma xamate kon gaamu 15000 waaye ku ne Sonko rek patriote yi xëy fajar directeur la laay fal la naan Alaaji Sonko mu sell mi génn leen ko ci seen yooyu gënoo leen fee bëgg kenn Sonko rek la leen baata ngeen torop gambu 15000 bi tamit tey lii la am chéri gambu 15000 bi ba pare ma may la litre gel de douche ma may la litre gel de douche daal dama koo teg rek di ko maye kaay sottil ma fii sirle ba pare may la lii may la sirle sottil ma fii ba pare xoolal ma may la sirle gambu 15000 bi moo ngi ni chéri gambu 15000 bi mais chéri lii lépp nga am 2 laits de corps savon bu mag 2 laits de corps savon bu mag gel de douche gambu 15000 bi tey xajut ci benn fooy xajut ci benn mbuus Alaaji Sonko mu baax mu sell nii nga xam ne ñëpp a ko bëgg président Kouroussia kii nu mu tudd Allemagne Rox Allemagne nee na mooy Kouroussia tonto Kouroussia Sonko daa neex a bëgg daam waaye réew mi de patriote yi dañuy xëy di xeex suba ba jant soow ñoom kay ñoom sooy wax Sonko lu baax yaay seen xarit waaye ay boo juumee ba ne Alaaji Sonko teg ci lu ñaaw dootoo ko defati de di nga xeex ba naaw patriote yi dañoo takku ba dëggati Alaaji Sonko mu sell waaye gënoo leen koo bëgg kenn nag Sonko ñëpp a ko bëgg. Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo. Page Facebook Dakar Instant, téléphone 00 221 33 898 53 09 77 506 85 74 78 123 86 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com.